Pape dina digle càngaay dina digle càngaay kóol ma lay kóol ali dugal ata gaawal entraînement way xala xaw maa ko dàq entraînement xoolal li li daal la yow xanaa bëgg di am ab paa bu lay seet waay nii daa nga def comme noonu la féexal kay féex na kay dina féex léegi comme jamono neexul kii dafa xaw mbedd fii dafa xaw mbedd kii moom li nga xam ne man maa koy def ji boo ko ma ne ba tey mën naa ne yow daal moom da ngay xëy may xëy yow moom maytuwul waaye lii lan la ñu lan la zikkar bi xam nga la fi xaw a la sa baay loolu da xam nga la muy def singali Ali Baba rek mel ni ku ko jur jàpp am Ali Baba en tout cas daal yaay léegi am ci ñag bii la jëm amee kër fi lay def côté yooyu nag ma lay wax yaay wala côté yooyu la de waaye lakkal ni ma côté yooyu la non waaye Jibson sama kii yëpp yàq na ko quoi. Ali waaw père kaay père loo xewati. waay kaay kay fa gaay daal nii loolu moom mooy na fi daal père la xewee père bi may wax moo ko waat non man sa baay laa waaw maa ngi jéggi entraînement la doon wàññi yaa ngi toog Ali man moo toogul lan laa def Ali wuy ma wàcc naa ma wàcc ba set leen wuy ma Ali leen laa bëgg a xam mooy kan sa entraînement bi nga tax Ali daw ba yooy Ali doo sóor doo bërkate doo fu ma doo kenn xamul doo mbër doo dara yow doo yaaw jàpp doo métti kii waxi noonu Ali noppal sa bopp père nag football bi si nag déglu ma si nag xale bu jigéen bi nee na ma këram dañ fay ñëw na jëkk booba na mujj a tay si ma waxee fekk baa nag sa daal yi commencé na nga ñàkk sa xaj papa da ngeen bàyyi ma dem daw ji nag papa booy dawee ma booy daw may yow may si biir sama morom yëpp dañuy football yi Ali si biir laa wax naa nga morom yow nga am morom yow mbëj maanaam ay dama morom xaj xaaral bàyyi entraînement yi fii yàqal ma sama programme nga jox xaraam li nga doon waay nga xam ne man ak yow fii ci kër gi yombal te man xaw ma lan laa ko def quoi entraînement sama morom yëpp di entraînement Papa di boy naka waar la jàmm cool alhamdulilah baay mais baay xanaa tey tëra ni woo nag waaye nu may def paa bi topp ma mayu ma jàmm mayu ma salaam quoi ndax lan waaye say baa mi fi ñëwoon keroog ma àndoon ak moom sama soo boobu nag moom la ma toppee gàncax lu ne mu dugg si. côté yooyu la moo tax côté yooyu la côté yooyu mooy lan. xam nga côté yooyu la yow da nga mën a contre temps quoi grand frère. ba ci waxi waajur moom fii xoolal waaw la sant de mais waaw la sant na mais ba ci entraînement. loolu la wax yow moom loolu la wax loolu la ma wax. waaye restel gàlle man moom maa ngi fii dem fenn yow garaawul yow moom bàyyi mooy loolu da ngay contre temps quoi. moom na ko instant bii moom xaw ma lu may temps. léegi demal ba pexe kenn kamul li ñuy coow man daal ñuy jàkkal nañ ñu mel ni ñun lekk kibaar nii rek. mais yow maa jël lan moo tax yow bu ma commencé wax ak yow rek nga commencé xam ne man dégguma pël nga commencé naan ay dëkk bi yaata bi defal ndànk man du ma si morom man taan kur mu leen laa de man boo wax ak man rek xoolal cedd la rek sinon rek yoo xam nga mooy loolu ñu wittitaat fii léegi. est-ce que xam nga yéen xale yi lu nekk dëkk bi nii yéen mag ñi yéen leen ci far. yan kali ngay wax. xale yi dëkk bi yow toppal fële waay yow xamoo dara da ngay topp fii di wax ju bëri ba daf may sonal waay. maa jël man rus naa jàkk ji ñu toog. waaw wax nga dégg sax man rus naa jàkk ji. yow yaay def loo nit lu ni quoi waxum loolu. keesu jàkk ji ni duñ si wax. war nañ ci wax nag. yow jàkk di nañ si wax. war nañ ci wax. maa ak yow ñu am ñun ñoo gën a ëpp lu ñu julli si jàkk ji. man na maman bi ñu toll sax keesu jàkk dama kaa soxla. téye ko sama loxo di ko denc. yow mii nga téye araam. boo ko téye ma naan sàngara laa la wax. maa jël yow sama téye keesu jàkk loo ci naan sàngara. yow mii ak yow ma ni ma la kamee nga téye keesu jàkk
yow kanaa boo téyee kees jàkkay kanaa dëgg baax na addo jom ne dëggal fële si gën bon moom déet dëggal fël moom wala nag bul yëngal sam kur mu defal ndànk rek bul yëngal bul yëngal ñaaki mbooy booy wax rek waxal ba te bul tudd pël moom xam nga boo tuddee rek loo ko bi def gaaw leer laa te bu buntu jàkk lañ ne nay leer rek man dama lay wax waaye baax na yow mooy da ngaa bëgg histoire nag da ngaa bëgg histoire man wax ma loolu waaw imam moom xanaa ñëwagul imam da xam naa ni waxtu bi léegi mu jot dafa ni dafa tàng nag xam naa ne imam moom plianam boobu rek imaam yi léegi kenn kamatul imaam la imaam yi bëgg nañ lu kii torop bu fekk dafa tàng nag dafa tàng imaam nag maajoor imaam dafa metti de imaam mën na lu xew ñu woo la dëj ñu ne imaam tudd doom ñu ne imaam wàcce kaamil imaam imaam yombul ku la ko faral yow mi waaw ñoom ñoo bëgg loolu xam naa la yow mi la ko bëggee fal da ngaa bañoon waaw boo nekkee imaam imaam yi doo ko mën a ji waaw yow dafa tàng sa nganday doole ji nga may tàpp nii mel ko yor si kaal bi jigéen maa joor naka di nga deret naka réew deret kay dafa tàng daal fu ma baatare nga ne foofu wala xaw la xoo war a waay yaa xam baax na maa doon cawtaani maa joor yaa ngi ëbbal xaaroo ñu la guddi mi sawtu dama sonn dama tas waa gis nga topp guddi gi rek guddi gi moom xam nga ne si def tàng moom guddi gi moom boo ko toppul moom looy topp waaye Pape guddi gi boo ko toppul looy topp bëccëg def tàng kay guddi nga moom su bopp rek macha allah ok waxal bul mu wax loolu fii buntu jàkk lañu nekk nag bàyyi ci solo bi ngay def yow mii saay nga torop danoo yàgg nag waaw yàgg nañ saa wala pël nga waaye danoo yàgg nañ wallaay yàgg nañ loolu waaye macha allah macha allah mbaa doon cawtaani maa joor yow maa jël cawtaani lan la yow maa sonn leen yow cawtaani sonn ñu sonn leen waaw man damaa déggul pël gi nag moo tax di nga dégg pël boo ne ma den cawtaani yaa da nga bëgg caw so nga ñàkk déet man du ma caw man bu may caw du ma caw xam nga caw karawaas la man jaasi laa yor ku yor jaasi di caw day gor man la doo ma caw alhamdulillah ay waay cet woni cagaan an ko mbatta ko xaana rabbika rabbil izzati waay rabbil izzati wala waaw lii imam naa indi dunya daaru liman la daar waay jogal fi nga ida imam ak ima daaru liman waaw rusoo buntu jàkk ji nga toog fii nii di kool kale yi jigéen ñu romb fii mel yow lu tax nga cag yow lu ma bi def yow bëgg cag kay bëgg cag yow dama ko ma dimbali yaa may wax xoolal wax bu bari léegi ma ñuul ma yow doo ñu kenn nga ma sagal fii an yëg kam an yëg